USA Bazar Shop. Voici votre boutique qui fait la différence dans différents domaines, mesdames et messieurs. Une boutique pour votre bien-être. Il fallait y penser et c'est pour vous servir en ce sens que USA Bazar Shop s'est basé à Dakar au Sénégal pour vous servir et servir l'Afrique avec des produits à des prix imbattables et un service de qualité. USA Bazar Shop pour vos colis d'urgence. GP Sénégal USA pour vos produits d'hygiène, de beauté, de santé, pour la décoration, l'entretien de vos maisons. Venez vite visiter USA Bazar Shop. Numéro de téléphone dit 78 449 22 73 Mani ak USA Bazar, votre incontournable destination pour le shopping. Waaw. Ama affaire yi nay tàng rek tey ñëw. yow li ñu def yëpp daw. mane. Ata lii la tax mu la neex nga génne feeling lii la. Fuural bi. Dala ma kaala waay. Omar mag la moo doyee feeling. mag génne si li mu ne. waaw baax na. loolu ay kaam nga soro. léegi ci géej lañ nekk di. wuy ma. baaxi mu la tàng naa la def. yóbbaale ka. déet. yow wuy ma Omar ba ma def nii. déedéet naa la xaa daan am di ko bokk ak man. waaw man dama am ndawal ba kon pare. ba ma la joxe jëlal. man am na ma ndawal ba pare. bàyyi rek moom bàyyi la nga yóbbu kër. yow gis ni. ba demee bu fi rek mais kër ga ndawal am. yow kër gi ndawal am. li mu nekk nii lii ba ma ko yóbbu dama naan soxna si bopp bi. mu togg a kap añ. génn gi mu def gabriel. yow lii bala matewul. naa kaa daggee di ko togg. Omar yow mën laa la bàyyi waay déedéet nga ndawal wal ni ñum. déedéet waay. xam naa ne fan yi war a wax de. géej gi da xam na xari. te ginnax bii fi jaar nii man gune yi des fois dama leen a mer. ndax géej gi ba solee tubéy. solol tubéy. mooy yoon. ba simmee tubéy nga simmi tubéy. mooy dëgg. gaal yi ñu di ko aj sa kaw. ndax li ñoo def óorul. géej gi ba ginnaxee nañ toog te jàpp si yàlla xam ne lii bay dunde ba saxab sikkam. ba si jàppee dee. Omar dogu mën a sax. waaye yàlla bu la dee dog. dinaa ñun géej gi moom la ñu am si teranga. wax dëgg yàlla. kon ban ka fonkul. musiba danoo dal. ba baax sax. te daan dem mu la neex. ñu la jët bi jën la indi. neexatul ginnax na météo bi lancé na message. na ñi toog. loolu la ma leen wax barke démb réunion bañ oote woon. waaye nag booy gis naa gune yi. dama leen a sant di leen gërëm. ndax liñ leen a digal yëpp ñu kaa def. ndax defar nañ ab association ba xamante ne chaque jour. que réer. dañoo joxe ay coppare essence ñu dem wëri ji. comme ni marine nationale la wëre. ñoom noonu la ñoo wëre. gis naa loogu. nga xam ne évolution am na. loogu geste ba noobal la. billaay geste ba noobal la loogu ba leen si dara jële. waaw ba ka ñëpp te ñoom neex nañoo wax dëgëruñu bopp. ba ka dëkk bi yëpp doon def na. dëkk yëpp yi am géej yëpp bañ ko doon def. wallaay. aleykum salaam. am nañ ay gan de. na kenn def. mbaa yéen a ngi si jàmm. alhamdulilah. xeet la joxe. déedéet damaa fuure pare bu ma de. noo def. yaa ngi si jàmm. ça va sant yàlla. alhamdulilah xale yi. ñoo ngi fi ñu ngi si jàmm bu baax. si jàmm bu baax a baax. alhamdulilah. dañu woon tey jii ne naa la seet si tey. dëgg la. sama doom ji bàyyi ceer na. ceer xam naa ko. école football bi mu nekkoon bu Asdiène bi. waa Asdiène mel na. daa mun ne fu ñu fa ñëwoon nag doon xool ay xale. ñu jëlaale ko. dëgg la. léegi nag ñu ñëw waxtaan ak man. wax ma ne du ceer mi dañ koy jël. léegi nag ñu waxoon ma ne ma. naa andi 4 millions. 4 millions. waaw 4 millions yi nag nee nañu billet bi la. ak argent de poche. ak beneen test bi muy defaat foofu. mooy ma xëy nag na xaaral ma ñëw ci yow. ndax man moo ñëwee yow ba tey sama soxla yow dong yaa ko xam. loolu dëgg la. léegi nag ma ne xaaral ma ñëw si yow wax ak yow. dëgg la sax 1 million laa fi am waaye nag boo jaaxlee ma ne xaaral ma ñëw waxtaan ak yow. dëgg la de waaye ñoom école de football bi muy footballé ñoom ñoo ñëw ba si yow laaj la 4 millions. waaw kii la nu mu tuddati Asdiène. dëgg la xam naa Asdiène bu baax a baax. waaye cam natta bi 2 weer doom nga si des. ñu laaj la 4 millions. loolu
ah bëri na de ñoom lan lañ la wax ñoom daal dañ ne ma su demee fukki fan ak juróom lañ ma wax ne ma dina commencé fayal su fayee su yónneewee ci kattanu yàlla ak mbaaxam su ma yónneewee mu andil la sa 3 millions ak ceer la mu la joxaale xam nga jamono ji football léegi moo fi ku lu fi waaye di rek moo lay may wala Sadio Mané rek seen dëkk bi lam fa def jàkka jam fa defar mu mujj ayib loolu ñaata milliards fa nekk nag si jàkka jooju nag ñun nag billaay sonn na sa doom billaay comme na nga ko waxee rek ndax jaboot ju ne yaa ngi ñaan yàlla sa doom xëy siggil la liñ la wax neex na lool yaa ju ne boo sañoon moom ngay bëgg a dégg mais ñun natta bi daa jee ba pare te yow xam nga ñi ma ko bokkal xam nga leen bu baax a baax man dëkk manuma laa bañal dara comme ni nga ko waxee yàlla daf ñu boole te jaboot bu gisee mbégte nga bëgg nga kaa xañ mooy que ne bëgg nga kaa sonal ëllëg lu sa am dina la ko jiñ waaye comme ñoom waxante nañu yow ba joxantey kàddu ba doy na la ma ne de duma def lu mooy bokk ak yow li xam ne mooy sa bëgg-bëgg kon man naa jóg xool ba xam nu may def ak yow waaw merci kiwal ñam si gerte gi waaye man nag li ma jaaxal moo la yéen seeni kanam yi dama ko fi xàmmewul waaw dëgg la ndek ñun moom daanaka bëri ñu sax ay tànk parce que liggéey bi moo ñuy tënk mais parfois dañ fiy ñëw kii sama collègue la buur lañ koy wax ñu gën ko xam si Ziggy xam nga xale yi moom buur ñu naan la ndey gune yi voilà c'est ça quoi waaw xam naa ni dañ leen fekk sa wetu géej gi te xam naa ni jamono bi neexul te géej gi xam nga rek naka la ñoo def waaw moom lañ fi am looloo tax ndek ñu ñëwoon doon seet sa suñu papa ji nga xamante ne moom xam naa ne dese nañ ñu xam sax mais ñun xam nañ ko bu baax dëgg la moom ka amu tur la nag man waaw sa doom ji Mafu waaw moom moo ñu wax ni sax yaa ngi ci mbaar mi fii si géej gi moo tax ñu ñëw fekk la fii damaa toog waaw fii rek la fii dañoo lijjanti affaire voilà c'est ça quoi waaw xam naa ni dañ leen fekk sa wetu géej gi te xam naa ni jamono bi neexul te géej gi xam nga rek naka la ñoo def waaw moom lañ fi am looloo tax ndek ñu ñëwoon doon seet sa suñu papa ji nga xamante ne moom xam naa ne dese nañ ñu xam sax mais ñun xam nañ ko bu baax dëgg la moom ka amu tur la nag effectivement xam nga ñàkkul ba expliqué na la li mu jot a génn fan yi si suñu Mafu mu ma doon wax si fii mu nekk la football waaw xaw ma doon na ma si expliqué waaye daal man dama si bàyyiwul xel waaw xam nga football bi moom daanaka naxaatee dafa bëri ba tax na booy wax nit dara sax daanaka duñ ko gëm loolu la day waaw dafa am suñu partenaire bu ñuy liggéeyal benn agent boo xamante ne Europe la jógee ñu yàgg a liggéey ak moom dëgg la mais ñu signalé ñu 5 jours yoo xamante ne dañu ne fii si centre Asjed fii ci Yoff agent bi ñëw di leen xool bi ñu ñëwee di leen xool nekk te Mafu sa doom ji si centre boobu la nekk yàlla def agent bi dëgg moo ko gisal boppam jël ko mais nekkul sax moom moo ñu yëkkati woon mu bokk si ñuy sélectionné mooy dafa man dëgg la gis naan Mafu moom dooguma la sax waaye li nekk si moom yëpp si ñun ñaar ñi la ko doon kii yàlla dogal na moom la ma ko tuddee ok mooy turandoo voilà te man moom ab peer la woon ndeysaan xam naa aw xal ñun ñaar ay aw xal la woon safara gat jëppet gis naa bu daan jàpp li mu tuddati libéro bi ba ma jàppal ka laaf gi ubbi moom lu mu mënoon la moom daa daal ubbi espace bi moom da koy ubbi ba mu baax ne ma nag demal tàllal ma loxo bi ji nga bu ma dawee ba mu tànka baa neexoon nag tànka bee neexoon bu ne ma ko carat ba mu tekk dën mu si bàyyi am waaye ñàkk a sens rek am naa dëkk lébu leen ne waaw dëgg la dëgg la benn bis nag gendarme ñëwoon na di ma bëgg a récupérer paa bi lankar tëdd si suuf ne ma dëgg kilifa yi bu njëkkoon comme jamono bi neexul woon moo tax bàyyi ñu woon njaboot gi ñuy dem si football bi à 100%. wallaahi gis naa turandoom ji ba ma bàyyi woon Mafu moo la yóbbu ma gaal. ah bon moo ne ma bàyyi ka football bi doon. man dama xoola tey li yàlla def dama xam li njëriñam football jërëjëf. donc si noonu lañ leen jëlee nag mu bokk si ñuy sélectionné Mafu ñu defal leen ay contrat yu wóor. bëri na ñu si jël nag n'est-ce pas xam ngeen Pape May Saba. waaw ñu dégg turam ak Mo Fall. waaw Mo Fall bokk na ñooñu ñoo xamante ne ñun ñoo leen booleeg agent yu leen jël génnee leen fi. ba léegi seen ay papiers yi bëri mu ngi si ñun. Mo Fall ay fàtte bi wala corosité. Mo Fall kay. donc fii war na ma fi laa xamante ne. ay contrat billahi baa mu ne mais kay. est-ce que génneewu ma affecté. yow kay bil la daboo sori na. bil la daboo sori.
ndeysaan waaye bu demee dinaa wéet nag. Cawa moom ju góor joojo. yàgg naa de. billaay. yàgg naa de. billaay. baal ma. yaa ngi ci jàmm. maa ngi sant. billaay. waaw xaalis baa ngi nii ndëkk. waaw mën nga compter. comme da nga fi ñëwee yaakaar. man it bëgguma tax sa yaakaar. liñ la wax it dal na ma xel. njaboot ju ne loolu ngay ñaan yàlla. toog ba sa doom dunda ba di la dimbali. billaay. mbébét mi si am naka yàlla mottali. konteel xam nga wàññe bi rek. yow ak loo programmé wul. yow moom óolu naa looloo tax mu yàgg. yow ñaata at nga yor sunu maas gi nag. dëgg la yàgg na te óolu naa la si. yéen a ma jox confiance rek. lii moom jaruma koy wàññi nag. yéen a ma jox confiance jaruma rek. koy wàññi jërëjëf Juufa ñoo ko bàyyi yaande sama wujjë wi. billaay. billaay mënoon ngaa wujjee man waaye defaloo ma. duma ka def baax daal. ay waay waay man kay xamoon naa ne mu xëy fii tey foog affaire yi sotti moom. billaay wallaay yaa ko moom. maa ngi def kontaan naa. waaw kay. gëj ngaa gis jële kay nu mu tuddati aji Marème. déedéet gëj ma ngaa gis. moom day xewal doom ji sax. dëgg la kay maa ngi ko dégg am si te di ko wax. yal na ko yàlla moo ok waay jërë ngeen jëf. merci beaucoup. jaajëf waay. fii ma waa kër ga. boobu nag yaa ngi sol baawi nii na li moo taxoon mu rita. waaw korosete woon de. korosete woon tuuti gis nga ko. waaw wax dëgg yàlla man lii ma gis ni si kayit gi moom. la mu laaj dal na mam xel. dal na mam xel. ba fekkee contrat baa xamante ne dana génne bitim réew. xam nga dafa bëgg day baax ñu leeralal leen. contrat football. waaw. dafa am contrat football boo xamante ne moom lay signé ak club bi. mais prime de signature am mu gën a riche contrat bi mu fay am. ndax prime de signature am bu ko jotee agent bi si lay jël 10%. club bi si lay jël li nga xamante ne moom la ci am. 10% muy fi mu nekk si école de football bi. as jël comprendre na ma. léegi la reste. moom moo ko moomal boppam loolu. mën na si fay ay borom dimbali si papaam ak yaayam te ay salaire am ñëwagul. moo la nga moo la ak naf. waaw gis naa ba gëtee ba xam naa dafa am ak naf. waaw génne say fere nag. lu comprendre na. génne fere lii si des. moo leen. ala gis si noonu defe naa xam nga ñun tamit bëgguñu lekk ak wala ñuy jël nit di ko yóbbu te ay parents am yëguñu yittin tey sama collègue bi daf ni woon est-ce que jar na ñuy dem si ay parents am moom mën na ko fayal li mu war a fay yëpp du fay sax mais participation lay doon ma ne ko jaru ko nañ dem waxtaan ak ay parents am wax dëgg yàlla. parce que moo faal moom biñ koy yóbbu mu ngi joxe woon 6,5 millions may sa ba mu ngi joxe 5 millions nekkul luñ ñuy fay parce que ñun dañ leen di defal ñoom mais participation la boo xamante ne ay frais de papier yi ngay gis après buy dem si lañ koy génnee ak billet bi muy jënd ak argent de poche am même hôtel bi muy logé bu yeggee ñun ñoo koy fay loolu moom t'inquiète surtout pas ñun ñoo leen di fayal hôtel quoi waa léegi parce que am xel ñaar. moom ni mu war a joxe yëpp. global ñaata la. non nekkul sax fay mais day joxe benn xam nga loolu bëriwul sax 4 millions rek lay complété li si des ñun dinañ ko mottali 4 millions bëriwul 4 millions. mais 4 millions yi prime de signature am day mën naa ne day nekk mën na nekk 8 milliards d'euros te 8 milliards d'euros xam nga ne xajul ci koñ waxatuma la kër quoi. Allah. Papa laa ci. waaw 4 ñaata la mu ne ñaata laa joxe. 4 millions. kenn la kaa joxe. loolu kañ lañ ko war a loolu joxe. si yéen la des parce que defe naa ni si semaine bii ñu jublu nii sax def bu ko lijjantee daal dina bokk si ñuy dem. booy dogguma la sax waaye geesul gis naa géej gi ni moo fuure. ka si dugg ma la kasaga. dëgg la dëkk bee dëgg. wax dëgg yàlla. te ba ma la waxee dëgg. 4 millions yi wax ni yoruma ko waaye nag. may ma 2 jours. yaa ñaari fan. dina ma ko lijjanti. léegi waxuma nag dina sotti nag Omar. bul wax ne dina sotti. non xam nga nekk na man wala lan la. papa laacu xam nga ñun ku xam lébu xam ko ci diñ ak dignité. ak mbokk. wallaahi te xam naa doo leen neenal seen doom ji. te man xam naa am naa yaakaar ni dina sotti ndax. ba ma sañoon Mafu dala signé kuro. amul benn problème. topp si ginnaaw Mafu xale nu ma naan la Mafu sax moo faal. may sa kuro. en tout cas dinaa fi bàyyi sama carte bu sottee rek boo leen ma woowee incha allah. ma ànd ak sama collègue defal loolu jërë ngeen jëf. defal loolu ok jërë ngeen jëf. jërëjëf jërëjëf. waaw. di dem moom la moom. waaye nag. Omar am waay yow.